أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أهل الله والتابعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقاء الله ورضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد التجاني خاتم أولياء الله ورضي الله عن صاحب فاضته وعن وارث سره العارف بالله مولانا الشيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا همة الشيخ أحضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر المدد المدد يا شيخي ومرشدنا فامدد إلينا بإمداد في ذا الحين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi teewlu Fayda bi TV ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam di koy ziara ci bésu àjjuma bi di koy ñaanal waaye di sàkku ci moom ñaan di am mbégte ak kontaan di jàkkaarloo waat ak yéen beneen yoon ñi nuyu directeur général bu Fayda bi TV Cheikh Ibrahima Ndiaye ak mboolem membre yi Fayda bi TV comme oustaz Babacar Diouf Cheikh Babacar Diouf mi nga xam ne moom mooy borom risaala waaye tamit mooy borom tafsir ñu war a ànd ak moom ci suñu émission tafsir ci weeru koor wi ñu leen ñaan ngeen fuglu ko ñi nuyu tamit bu baax a baax di kontaanaat ci suñu sponsor yi ku mel ni El Hadji Buur Géwél Jabaay mi nga xam ne mooy directeur général bu Ngéwél gi Couture di taalibe Cheikh Béthio mi nga xam ne depuis commencement ba léegi mu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi di ci jàppoo kemtulaay kattanam ak Elzo Neex Soow yi nga xam ne mu nga fële ca marché Yoff moom tamit mu ngi def ay effort yu mag di jàppale Fayda bi TV ci lépp loo xam ne ni mën na ko ngir liggéey bi ñoom jëm ca kanam ñi leen di gërëm bu baax baax di leen sant tey nag ñi ñëw rek def benn vidéo bu gàtt wax ci li nga xam ne mooy journée mondiale de la femme nga xam ne jigéen ñi foo tourné yaa ngi gis statut yi mu mel ni buñ ci doon wax rek dañuy wax ni jigéen kat ci l'islam yàlla moom moo ko njëkk a teral parce que doy na rek ñu ni jigéen moom mooy waajur Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jigéen mooy waajur Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu yenentu yi ngeen gis yëpp jigéen moom moo leen jur nga xam ne yenentu ñëw na sax amul baay muy Isa ibn Maryam alayhi salaam waaye amul benn yenentu boo xam ne ñëw na te amul yaay muy teranga joo xam ne yàlla borom bi subhanahu wa taala moom moo ko defal jigéen ñi kon dañuy wax ne jigéen bët du set rek parce que alquran yàlla moo wax ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun te moom moo njëkk a teral jigéen ñi ci alquran ba tuddee leen saar muy suratul nisaa te yaakaar naa ne loolu minal azali ilal abad la parce que yàlla dafa am te amam gi amul fu mu commencé te tamit dafay béel maanaam du fi mos a jógee kooku nag mooy ki nga xam ne wàccee na saar xas sa tuddal ko jigéen ñi te an nisa la wax suratu nisa jigéen ñëpp la lamboo kon ñi wax ne rek journée mondiale de la femme lu mel nii bu ñëwee jigéen bu nekk su fekkee kuy sëy nga war nga bàyyi xel ci jigéen ñi nga xam ne am nañu barke te sëy déggaloon seeni jëkkër gannaaw biñ toppee yàlla jox ko xaqam moom moo leen ko may bu dee jullit nga sa xel war na daj nga xam ne mooy Aïcha radiyallahu anha nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne xuzu nisfa diinikum min haadihi al-humayra da ngeen jël genn wàll seen diine ci ndaw su xonq si nga xam ne xadis yu bëri moom moo ko solo waaye tamit bu fekkee ne jigéen gu yëngu nga ci àddina di góorgóorlu sa xel war naa daj Xadija mi nga xam ne moom mooy soxna su njëkk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ki ko njëkk a gëm waram bokk ci ñi ko njëkk a gëm ni mu taxawoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee soxna mu jébbal ko mboolem lum am ci alal te doyloo rek soxna gi mu nekk soxna donte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo delloo woon alal ji yëpp. waaye jigéen goo xam ne tamit journée bi ñëw nga te nga nekk xale am ay waajur war nga xalaat surtout phénomène bi am nga xam ne danga koy gis jigéen ñi di koy seti my life, sama yaay moom mooy sama dund, maanaam ummi hiya hayaati, sama yaay moom mooy sama dund, wala ma mère ma vie comme ni ñu koy waxee. képp ku koy wax nag war nga xalaat ne est-ce que sa yaay jooju ngay wax ne moom mooy sa dund, sa yaay jooju ngay wax ne moom mooy sa lépp, sa yaay jooju nga wax ne moom mooy sa raison de vivre wala sa raison d'exister, en réalité moom mooy sa raison d'exister, parce que sa yaay su nekkutoon yow doo doon juddu, doo doon dund. juddu nga xamoo dara, juddu nga mënoo dara, mu yor la nga di koy sonal, mu di yàq ay nelawam ba nga màgg mel ni nga mel. kon booy wax ne sama yaay moom mooy sama dund, sama yaay moom mooy sama lépp, sama dund gi sama yaay moom moo ko moom, war nga xalaat ndax bokk nga ci ñi nga xam ne dañuy toog te seen téléphone di sinap seen yaay yi nekk sa waañ bi di liggéey wala muy bale. ndax bokk nga ci ñi nga xam ne dañuy tëdd di nelaw seen yaay ñëwi di leen ndax bëgg doom ba du leen yee seen yaay di ci liggéey ba feebar. ndax bokk nga ci ñi nga xam ne ngay góor ngay jigéen sa yaay balaa laa yónni daf lay neexal. bu dee jigéen nga tamit guy sëy nga xalaat ndax jigéen ñu baax ñi nga xam ne tagg nañ leen, ndax topp guñ toppan yàlla, ndax déggal guñ déggaloon seeni jëkkër gannaaw boo xamee ni jox nañ yàlla xàqam comme ni ma ko waxee. est-ce que yow bokk nga ci ñooñu? mooy leçon rek bi nga xam ne dañ ko jox suñu mbokk jigéen ñi tiire ko ci journée bi, mooy est-ce que man meloo woonaa jikkoy jigéen ña nga xam ne am nañ ndam ci lislaam, ci diine, ci àddina. est-ce que man maa ngi aw ci yoon woowu ci déggal gu may déggal sama yaay wala déggal gu may déggal samay waajur, waaye yërëm gi may yërëm sama yaay. te comme nuñ koy waxee Mahatma Gandhi daan ko wax, le bonheur c'est quand vos actes sont en accord avec vos paroles, wala le bonheur c'est lorsque vos actes sont en accord avec vos paroles. bànneex dëgg mooy li ngay wax ci sa làmmiñ nit ñi di koy dégg, mu nekk loo yëg ci sa xol, waaye muy nekk loo xam ne te mooy ay action yoo xam ne dafay méngoo ak jëf yi ngay jëf nit ñi di ci teg seen bët. kon lii mooy li nga xam ne dañ ko baaxee jigéen ñi kenn ku nekk def ci jàngat. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.